nekk bis bi gën ci bis yi waaye di ko sant ci jagleel gu mu ko jagleel xeetu lislaam di seere ne amul benn buur bu yeyoo jaamu ga am njariñ ñàkk gaa jaamu am lor ku dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala ñi ngi seere ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab jaamam la waaye ndawam la moom mi nga xam ne moom mottali yonent yi nga xam ne ñoom la yàlla yónni woon yal na ko saa borom defal xéewal ak mucc gannaaw loolu mbokk yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk ndax ragal yàlla kat mooy ñodd li wépp yiw waaye mooy jañ wépp ay mbokki jullit yi sunu borom subhanahu wa taala moo gënal lenn ci ay mbindaafonam ca kaw la ca des loolu nag yàlla moo ko def ko ci ak tànnam ngir def ko mu nekk ak teral waaye ak teddal ndax sunu borom subhanahu wa taala moo wax ci alquran ne man yàlla may bind lu ma soob te may tànn ci la ma bind lu ma soob bokk na ci li yàlla gënal ci ay mbindaafanam mooy bis yi sax sunu borom daf leen a gënale dafa jël bis yi gënal leen ca kaw yeneen bis yee ca des loolu nag mu def ko mu nekk occasion boo xam ne nit ki mën na caa màng aw yiw wu rëy a rëy sunu borom def ko nag ngir ay xejjam ak ay tànneefam mën a profitoo ci bis yooyu man ko cee jegeñlu waaye mën a am ci yërmandeem ak ngërëmam mbokk jullit yi bisub aljuma day bis bu màgg màgg la fa yàlla bis bu rëy daraja la bokk na ci bis yi nga xam ne ñoo ëpp tedd nga waaye bokk na ci bis yi nga xam ne ñoo ëpp ngëneel sunu borom subhanahu wa taala tànn ko ci mbooleem bis yi ci des yépp jagleel ko nag xeetu lislaam ndax kat yahuud yi ak nasaara yi daa mel ni bisub ajjuma bëggoon nañ ko waaye daa mel ni sunu borom daf leen koo réeral ba xamuñ bis boobu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne comme ni ko abi hurayrata nettalee ne sunu borom dafa sànq dafa réeral aljuma ca ña leen jiitu woon muy yahuud yi ak nasaara yi waaye xeetu lislaam bi mu ñëwee sunu borom daf leen a gindi wan leen bisub aljuma muy bis bi gën ci bis yi mbokki jullit yi bisub aljuma day bisub iid la bisub feet la ci jullit ñi waaye bisub jaamu yàlla la waaye bisub topp yàlla la ndax xam nga ne lislaam ay feetam yépp dafay lënkaloog jaamu yàlla bu dee ci koor gis nga bu ñu waree bu koor gi jeexee suñu borom wërsëgal nu feetu korite gis nga ci tabaski it bu ñu ajee ba aj gi jeex suñu borom wërsëgal nu feetu tabaski kon lislaam ay feetam day lënkaloog jaamu yàlla moo tax aljuma feet la waaye feet la goo xam ne ci jullit ñi dafa lënkaloog jaamu yàlla gu màgg gi nga xam ne ñu ngi koy taxawee muy julli aljuma muy bis boo xam ne am na ay ngëneel yu baree bari ci bis yi nga xam ne ñooy bis yi ci des moom aljuma mooy gën ci bis yi semaine bi abu hurayrata radiallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis bi gën ci bis yi fenk nga xam ne jant dana ca fenk mooy bisub aljuma ndax bisub aljuma ci lañ bind aadama sunu maam aadama li nga xam ne ñu ñëpp mooy suñu maam mooy suñu cosaan ci bisub aljuma la ko sunu borom sàkk waaye ci bisub aljuma yi ci la ko sunu borom dugal aljanna ndax xam nga ne sunu maam aadama yàlla sàkk ko rek wàcc ko adduna waaye bi mu ko sàkkee daf koo bàyyi biir aljanna moo ko soxnaam sax xawaa waaye leen fa jëlee nag mooy ba leen sunu borom waxee ne lekk leen ci fii ci biir àdduna aljanna garab gu leen fi soob ba mu des genn garab ba leen saytaane ma ne bañ mos ca garab ga ca la leen yàlla wàcce fii ci adduna kon bis boobu ci la ko yàlla dugal aljanna waaye ci bis boobu it ci la ko yàlla génnewaat aljanna wàcce ko fii ci kaw suuf ginnaaw ba mu defee mooy googa te mooy garab ga ko sunu borom ne woon bu ci lekk ca mosee moo ko soxnaam ci la ko sunu borom subhanahu wa taala wàcce fii ci adduna muy sabab sunu nekk ci adduna waaye bis boobu it di bisub aljuma muy bis bi ñu nekk ci la sunu borom subhanahu wa taala di taxawal bis penc kon ñun jullit ñi leer nañu nañ ñi ne bis penc moom bisub aljuma lay taxaw moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bisub aljuma bu ñëwee bàyyi ma yépp dañ naan ñoggu di déglu jàpp ne tey la ba mu des ñaar muy nit ak jinne ñoom rek ñoo ko dul yëgal seen yaram waaye mboolem bàyyi ma yi ci des yépp dañ naan ñoggu rek di jàpp ne tey la bis penc ba mu des doomu aadama ak jinne kon bisub aljuma ci la sunu borom subhanahu wa taala di taxawal bis pencam ba waaye mbokk yi bisub aljuma it mu làmboo jaamu yàlla gu mag muy jaamu yàlla gi ñuy def muy jullik jumaa bokk ci yi gën a feddle ko ci faratay lislaam yi ndax dafa bokk ci liy ëpp ci liy dajale mbooloom jullit ñi ndax xam nga ne bu dul aljuma jàkk yi bëri na
may nañ ku nekk jàkk ja la gën a jege nga dem joxe fa say waxtu waaye bu dee aljuma moom jàkk yépp dañ koy tëj dem dajee ca jumaa yu mag ya kon bokk na ci bis yi nga xam ne moo ëpp lu muy dajale mbokki jullit yi ci jumaa yi kon bis bu am solo la mooy bis bi nga xam ne it amul jenn jàkk joo xam ne danañ ko may mu ubbi lu dul jumaa yi nga xam ne fa lay mbokki jullit yi di joxe seeni farata waaye mbokki jullit yi bokk na ci ngëneeli bis bi di ajjuma mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ci faatu loolu day wane maanaa mujj gu rafet mandarga la ci mujj gu rafet ndax Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul benn jullit boo xam ne dana faatu bisub aljuma moo xam ci bis bi la wala guddi gi nga xam ne moom lañ weesu lu dul ne sunu borom dana ko fegal fitnay bàmmeel noonu it la ko Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu waxee ne képp koo xam ne faatu na bisub aljuma wala ca guddi ga kooko sunu borom dana bokk ci ñi nga xam ne sunu borom dana ko fegal bëggalum bàmmeel ak fitna ya kon loolu lépp day tegtale ngëneelul aljuma waaye bokk na ci mbokk yi mooy julli fajar ci mbooloo defee ko ca jàkka ja ci bisub aljuma ci fajar loolu lu am ngëneel la ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli yi gën ci julli yi mooy nga julli suba ci bisub aljuma defee ko ca mbooloo ya dem defee ko ca jàkka ya wala ci jumaa ya loolu mooy julli gi gën ci julli yi waaye mbokk julli di bokk na ci ngëneeli aljuma am na ci saa soo xam ne waxtu woo xam ne ku ca ñaan sunu borom du delloo sag ñaan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aljuma day am na ci saa ab diggante boo xam ne ku fa ñaan taxaw julli ñaan wala nga wéet di tudd yàlla wala ngay jàng alquran ak jépp jaamu yàlla goo mën a def boo tàllalee say loxo ñaan sunu borom du delloo sag ñaan borom xam-xam yi nag dañoo wuute ci waxtu woowu wan waxtu la am na ñu ne mooy bu imaam xutba aljuma ba toog diggante boobu noonu ba keroog ñuy julli diggante boobu la am yeneen borom xam-xam yu ne mi ngi tàmbalee gannaaw jullik tàkkusaan ba jant so loolu nag mooy li ëpp ci li rot ci ahadisu nabawi yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam hadis yi rot yi ëpp yi tegtale nag gannaaw tàkkusaan la ba jant so mooy diggante boobu la mooy gannaaw bu ñu julee tàkkusaan ba keroog jant di so diggante boobu ku fi mën a farlu ci ñaan loo man baya boo nga farlu ko ndax waxtu woowu waxtu nangu ñaan la rawatina bu ñu demee ba nga xam ne suñu digg ak jant so li ci des bëreetu foofu jullit bi lu mu mën a farlu ci ñaan na ca farlu ndax waxtu wuy ñaan la waaye bokk na ci ay ngëneel moom aljuma mbokk jullit yi mooy képp koo xam ne teel ngaa dem ca jumaa ja ca waxtu wa nga war a dem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bépp jéego boo jéego jógee sa kër ba keroog ngay àgg ci jumaa ja jéego bu ci nekk sunu boroom daf la koy defal yoolu ku woor atum yàlla taxawee ko maanaam képp ku jógee sa kër dox jëm jumaa ja bépp jéego boo jéego da nga cay am yoolu ku jaamu yàlla am at moo xam ne da ngaa wóor bëccëg ya taxawee guddi ya kon loolu tuyaaba ju rëy rëy la te loolu ku ñuy wax Xaws ibn Aws bokkoon ci saaru yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ko nettali mu teg ne ba mu àggee ca jumaa ja mu jege imaam déglu xutba ba te defut benn caaxaan maanaam defut lenn loo xam ne mën naa wàññi tuyaabam kooka day dana am yoolu ku jaamu yàlla at moo xam ne da caa wóor bëccëg ya taxawee guddi ya kon loolu am solo la mbokk jullit yi ajjuma am na ay atte am ay teggin yoo xam ne jullit bi war na koo bàyyi xel teggin ya bokk na ca ak atte ya ba ca njëkk mooy nit ki ajjuma balaa julli ji jumaa na sangu njëkk muy dem ca jumaa ja yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne sangu ajjuma de waajib la ci bépp mukallaf balaa julli ji ajjuma mu sangu comme ni ñuy sangoo farata ñaareel ba mooy mu laab ñaareel ba mooy mu xeeñ parfum socc ay bëñam ba mu seet la gën a rafet wala la gën a baax ci ay yërëm bu ma nee nekk lu weex mu sol ko dem ca julleekaay ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne sangu nga bisub aljuma laal parfum sol sa yére ya gën a yiw dem ca jumaa ja te ba nga àggee jéggatoo maanaam fekkoo nit ñi toog nga leen di jéggat ba noppi ba nga àggee nga toog te defoo benn caaxaan déglu xutba ba nee na loola kafaara lay doon ci bakkaar yi nga fi defoon ajjuma ji ba keroog ajjuma ji del si waat da lay effacer say bakkaar kon loolu mat a bàyyi xel la bokk na ci yi nga xam ne
sopp nañ ko ci aljuma mooy nit ki na teel a dem julli ci bañ a bàyyi ba mu naaj comme ñenn ñi niñ koy defee ne bu ma demee ca jumaa ji dama fay yàgg kon damay bàyyi ba xëy na ba ñuy xutba wala sax ba ca noddu gu mujj ga loolu soo ko defee yaa ngi xañ sa bopp tuyaaba ju rëy moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bisub aljuma malaaka yi dañuy nekk ci bunti jàkka yi ci bunti jumaa yi buntu bu nekk malaaka dafay taxaw malaaka yi di bind ka njëkk a ñëw ak ka ca topp ba keroog ñëpp di ñëw waaye nag am na koo xam ne duñ ko bind li tax duñ ko bind mooy bu imaam xasee ñëw ba yéeg ca kaw minbar bi du xutba ñoom malaaka yi dañuy lem seeni téere maanaam dañuy lem lañ doon bindee ñëw toog di déglu xutba ba kon ku ñëw gannaaw booba ñoom duñ la bind moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki ñëw ci njëlbéenu waxtu wi kooka dafa mel ni dafa jaamoo yàlla gëléem dafa jël ak giléem rendi ko sarxe ko tuyaaba ju toll noonu lay am ki nga xam ne daa bàyyi ba ci waxtu ñaareel wa mu ñëw kooka dafa mel ni dafa rey aw nag jaamoo ko yàlla ki ñëw ci waxtu ñetteel wa kooka dafa mel ni dafa rey am xaaf wala am xar am kuy jaamoo ko yàlla ki nga xam ne dafa ñëw ca waxtu ñeenteel wa dafa mel ni ku rey ganaar sarxe ko ki nga xam ne nag dafa ñëw ca waxtu juróomeel wa kooka dafa mel ni ku sarxe ab nen gis nga kon ñi ñëpp seeni tuyaaba ni ñu wutee te leen ko may ku njëkk ka la ko may ak ka ca topp mooy teel gee bàyyi xel waxtu wi teel a jëm julli ji kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax bokk na ci teggin yi nga xam ne waras naa sàmmanteeg moom ci bisub aljuma mooy déglu xutba ba ak yittewoo la ñuy wax ca xutba ba mu nekk ay bind yoo xam ne da nga ko mën a jariñoo moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ku wax koo dendal na ko noppil bisub aljuma yow def nga laxwu mooy da nga def caaxaan la su boobaa dana wàññi sa tuyaaba bu fekkoon ne dañ laa waroon a jox tuyaaba ju bëree bëri tuyaaba jooju dana am lu ca wàññeeku kon ki nga dendal muy wax sax bu ko wax noppil ndax bisu aljuma ki nga wax noppil sax tam dend ak yow fekk imam mi ngi xutba yow loola day wàññi sa tuyaaba kon loolu li mat a bàyyi xel la waaye bokk na ci li nga xam ne sopp nañ ko ci bisub aljuma mooy di bëri di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne bis bi gën ci seen bis yi mooy bisub aljuma kon dee leen bëri lu ngeen di julli ci man ndax lu ngeen julli ci man dañ ma koy gaaral dañ ma koy wan ma gis ko kon loolu it ñu bàyyi ko xel ci bisub aljuma waaye bokk na ci yi nga xam ne sopp nañ ko ci bisub aljuma mooy jàng suratul kahfi ku ko man nga jàng ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko jàng ak leer lay doon aljuma ji nga ko jàngee ba keroog muy del siwaat kon loolu it ñu bàyyi ko xel yi mbokk julli di war nañu ñu jéem a sàmmonteeg teggi ne aljuma jëm caa tënk ndax loolu kat suñ ko defee danañu jural tuyaaba ju rëy bokk na ci xaraam ci bisu aljuma mooy jaay ak jënd buñ xasee noddu ñaareel foofa xaraamal nañ ku jaay ak ku jënd lu dul ngànt su fekkoon ne te yàlla daa dogal nit ki amul ndox mu mu laabee te ndox mi dañ koy jaay képp su boobaa moom borom xam-xam yi neen loolu dagan na mu jënd ndox ma ngir mën koo laabee wala ki nga xam ne dafa àgg ci lor masalan koo xam ne dafa tëdd ci hôpital feebar ñu war koo jëndal garab yoo xam ne buñ ko jëndalul garab yi sowee ko léegi bakkanam mën naa fa des su boobaa kooku it yoon maye na lislaam maye na jamono boobu ñu jaay garab kon yooyu it ñu bàyyi ko xel ba ci sax fas ab sëy ci gannaaw bu ñu noddee noddu ñaareel ci ajjuma dafa xaraam kon loolu it ñu bàyyi ko xel wala tukki ki nga xam ne dafa bàyyi bañ noddu ba zawal jot tisbaar waxtu aljuma jot mu fas yéene soobu ci tukki loolu dafa xaraam ba mu des ngànt ba mu des yenn ci ngànt yi nga xam ne xëy na nit léeg-léeg mu war a dem sowe ji nit koo xam ne bu ko sowee jiwut donte day génn dëkk bi bàyyi fi aljuma ji waaye moom lañ ca yaakaar su boobaa loolu ngànt la ndax dañuy wax ne ad daruraatu tubihul mahsurat maanaam léeg-léeg maanaam lor yi day waral lañ la aaye woon ñu bàyyi la nga def ko ngir lor ji teew kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax moo tax sunu borom wax ne suñu noddilee ajjuma yi gaaw leen jëm ca jullikaay ba gaaw leen ngeen dem tudd yàlla te ngeen bàyyi jaay ndax loolu kat su ngeen ko defee moo gën ci yéen bu fekkee ne xam ngeen bokk na ci bakkaar yu mag yi nag mbokki jullit yi mooy wuute bisub aljuma bañ koo julli ji te amuloo ngantul sharia lu leer loolu day mbokk yi bakkaar bu mag a mag la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tëkkoo na ci tëkku bu rëy ne aw nit day duñu dañ di bàyyi aljuma bañ koo julli ji lu dul ne sunu boroom dana kaste seeni xol ba dara lu baax dootu ci mën a dugg su ko defee ñu bokk ca ña sàggan loolu bàyyi aljuma te amoo ca ngànt bokk na ci li koy waral aljuma nag bokk na ci ngànt yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku ko am sañ ngaa bañ a julli ji mooy ab jaam koo xam ne dañ laa moom ca jamonoy jaam di am wala jigéen kooku aljuma wari ko waaye nag su julli jee baax na
dana am tuyaaba. wala xale koo xam ne mesure agut kooku it su julli jee baax na waaye waru ko. ak koo xam ne dafa tawat dafa feebar kooku it julli ji aljuma waru ko. wala sax moom feebarut waaye dafa feebar la dafa yor ku tawat koo xam ne moom rek moo ko mën a taxawu te tawatam àgg na foo xam ne su ko bàyyee gannaaw mën naa loolu kooku it lislaam may na ko mu ñàkk julli ji ngir taxawu mbokkam moomee feebar. waaye bokk na ci ngànt yi nga xam ne lislaam daganal na ko ci aljuma nga bañ a julli ji mooy raflewu koo xam ne yàlla daa dogal amul lenn lum sol rafle ba amul lum sol kooku lislaam may na ko mu bañ a julli ji. wala koo xam ne dafa amee bor te ñi mu ameel bor bu demee ca jumaa ja dana leen fa fekk te buñ ko fa fekkee bu leen fa fekkee danañ ko jàpp tëj ko wala danañ ko fitnaal. waaye nag loola na fekk moom daa amul lu mu fayee moom mi amee bor daa amul lu mu fayee waaye du ak bañ a fayam te bu demee ca jumaa ja julli ji dana fa fekk ñam ameel bor ñu jàpp ko fitnaal ko wala ñu tëj ko su boobaa loola it lislaam sharia boole na ko ci ngant yi nga xam ne sañ naa tax nit ki bañ a julli ji. wala mu taw bu jéggi dayoo taw bu foor waxuñ nag taw boo xam ne bu yamamaay la léegi taw booba lislaam boole na ko ci ngànt yi nga xam ne nit ki sañ na caa sukkandiku bañ a julli ji aljuma. moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne dangaa bàyyi ñetti aljuma te amoo ca benn lor sunu borom dana kaste sab xol. kon mbokk julli di nañ profité ci bis bu màgg bi ci def ci lépp lu baax bépp jëf ju baax jëf joo xam ne dañuy jegenal sunu borom subhanahu wa taala di ñu jegeñal yërëmam ndax loolu kat day bokk ci sabab yi nga xam ne moo ñu texel adduna ak alaxira. allahuma rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaba annar. allahuma rabbana la tuzig qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka anta alwahhab. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب القبر. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وسماء